assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi nag mi ngi jàngale li ñuy wax masru'iyatul xitaal yonent bi alayhi salaam ko yàlla yónnee ak li ko yëfër doon sonal yépp toog na lu ëpp 10 ans déggalu ko mu xeex kañ la ko déggal xeex nag waa kay leçon bi lu lay jàngale bismillahi rahmaani rahim masru'iyatul xitaal bi nga xamee ni borom bi tabaraka wa taala jox na ndëgal yonent bi pour mu am droit xeex ak yéefar yi wa badul xitaali kañ lañ commencé xeex wa sariyatun ak benn unité militaire yonent bi njëkk a yónnee pour mu def recherche wa fayaat at bii te sur ñu ngi ci at bu njëkk bi de yan dese ñoo ci am ñi nga xam ñoo ci génn àdduna ci côté jullit yi ak côté yéefar yi leçon bi loolu lay jàngale xad ulima xam nañ mi maa taqaddama lu jiitu woon ci téere bi mu waxoon ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lam yuqaatil masul xeex ak ahadan kenn ala duxuli ngir na dugg fi diini ci diini islam de bal kaana nekkoon al amru mbir mi xaasiran yamoon rek ala tafsiri ci bégal ñi ko nangoo topp àjjana ju leen yàlla dégg wala inzaari ak xëbal ñu ko weddi ci àjjan ci benn safara bu metti ak mbugal ba leen yàlla yi tëkkoo ci loolu la yemoon dégle ak xupp wa kaana nekkoon allahu subhanahu wa taala yunzilu daan na wàcce alayhi ci moom yonent bi alayhi salaam minal ay aaya maa yoo xam ne yu xawwihi da koy dooleel ala sabri ci mu nangoo muñ amaama maakaana ci kanamu li nga xam ne nekkoon ni laaq yi doon dajeeg moom min aza xorisin ci lor yi ko xorisi doon sonal min zalik bokk nañ ci xawluhu fi suratul ahqaaf borom bi ne ko fasbir na nga muñ kama sabar comme ni muñi woon ulul azmi sa moroomi yonent yi amoon dogu mina rusuli ma yónni woon leen wala tastajillahum bul yàkkamti yéefar yi pour ñu gaaw dugg ci islam da nga tey wa kaana nekkoon na kasiran ma yaxussu bar na lum daan nettali allahu yàlla ali di nettali yonent bi an baa ixwaanihi xabar ay mbokkam ya ko jiitu woon minam mursalina ci yonent yi li sabbita bihi ngir na dalal fuaduhu xelam ne ko loo sonn ak lu metti sa morom yonent yi la jiitu woon sonnoon na ñoom itam waaye dañoo muñoon ba gis sama ndimbal wala ma isdaada ba xam ne dolleeku na toox yaanu ahli makkata mbewte gi waa makka bew alja'uuhu nga xam ne moo leen yóbbe sax ilal xuróoji loolu moo ko yóbbe moom yonent bi alayhi salaam ilal xuróoji mu génn min daarihi këram daldi gàddaay dem baada ani tamaro ginnaaw bañu kompaloo ala qatli ne dañ koy rey fa kaanoo kon ñoom nekkoon nañu hum yéefari màkk yi albaadi ina ñoom ñoo njëkk bil aada i noonu alal muslimina jullit yi xay sa axrajohum bi nga xamee ne génne nañ leen min diyaarihim seen kër yi ca màkk bi xayri xaqin te teguñ ko ci benn dëgg parce que dañoo gëm yàlla kese moo tax ñu génne leen baadal hijrati ginnaaw bi yonent bi gàddaayee asina jox na ndigal allahu yàlla lil muhajirina mboolem ñu gàddaay bi xitaali musriki xuraysin ñu xeex ak yéefari xurays yi bi xawlihi borom bi daal di wax fi suratul hajji ne na usina jox nañ ndigal bés na ki tey lillazina jullit yi nga xam ne yu qaataloona yéefari ñi nga xeex ak ñoom bi anna parce que ñoom zulimo dañ leen tooñ am nañ droit fayu nag léegi wa inna allaha nak yàlla la qadirun ku mën la ala nasrihim dimbale leen alizina jullit yi nga xam ne uxrijoo dañ leen génne min diyaarihim seen kër yi bi xayri xaqin te teguñu ko ñu leen génn teguñ ko ci benn dëgg illa an yaqulu lu dul dañoo wax ne rek rabbuna allahu yàlla mooy sunu borom
rek ñu daal di leen di génnee sama amarum topp mu déggal leen bi zalika nañ xeex fi xawlihi fi suratil baqara mu ne waqaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla allazina xeex leen nag ñi nga xam ne yu qaatiluunakum yàgg dañoo xeex ak yéen ci ay tappaas ak i noggatu wala ta'tadu bu leen jalgati nag bu leen tooñ inna allaha naka yàlla laa yuhibbu bëggul al mu'tadin ñuy jalgati waqtuluhum na ngeen rey yéefar yi haysa saqiftumuhum fu ngeen leen jekkoo wa axrijuhum génne leen da ngeen leen génne men haysa axrijukum fañ leen génnee kay ngeen mujj yilif dëkk yooyee wal fitnatu xanaa xamoo ne fitnaal nit ki di ko xoqatal aslu moo gën a metti minal qatli rey ko te yéen yàgg nañ leen a xoqatal wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak ñoom nag indal masjidil haram ci li wër makkatal mukarram hatta yuqaatilukum fii xanaa ñu xeex ceeg yéen foofa fa in qaatilukum buñ xeex ak yéen foofa faqtuluhum rey leen kazalika naka noonu jazaa'ul kaafiriin pay yéefari noonu lay war a demee fa inin taxaw bu ñu arrêté nag kéefar gi fa inna allaha nag yàlla xafoorun jégalkat dana leen jégal lépp luñ defoon rahima dana leen yëram wa qaatiluhum xeex leen ak ñoom hatta la takuna ba do amatu fitnatun bokkaale wa yakun daal di nekk rek ad diinu lillahi yàlla kese moom diine moom la ñuy jaamoo fa inin taxaw bu ñu arrêté seen kéefar gi fala udwaana bu leen dal ci kaw kenn illa ala zalimin xanaa ñi nga xam dañoo dem ba ci biir ñu génn ay tooñ boobaa nag na dal ci seen kaw wa bi zalika loolu moo tax lam yakun nekkul woon a rasulu sallallahu alayhi wa sallam yata'arrad daan dogale illa li Quraysh ku dul waa Quraysh doona saa'iril arabi mboolem arab yi da nga amul ak ñoom affaire falamma tamaala ba nga xam ne kompaloo na nag xayru ahli makkate ñeneen ñu bokkul ci waa Makka min musrikil arab ci yéefari arab yi ñu kompaloo ala muslimin contre jullit yi wattahadoo ñu daal di coalition alayhim contre leen maal a'daa ànd ak noon yee di yéefari amara lahu yàlla joxe ndigal bi qitaalil musrikiin ci xeex yéefari kaafatan ñoom ñëpp bi qawlihi fi suurati tawba wa qaatilu xeex leen ak al musrikiin yéefari kaafatan ñoom ñëpp kama yuqaatiluunakum comme ñoom ni ñuy xeex ak yéen kaafatan dankaloo manko ñoom ñëpp contre leen yéen tam da ngeen def loolu wa bi zaalika loolu moo tax saar mujj nag al jihaadu jihaad aaman di lu matale li kulli man contre képp koo xam ne laysa lahu amul kitaabun téere minal wasaniyiin ñi daan jaamu ay xeram amaa ñi amoon téere nag kooku yàlla joxe gul ndigal wa haadha li misdaaqu xawlihi mooy dëggal waxam moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne umirtu dañ maa déggal an uqaatal ma xeex ak annaas nit ñi xataa yaqulu bañ nanga wax laa ilaha illa allah fa ida qaaluha buñ ko waxee asamu aar nañ min ni ci man dimaahum seeni deret duma ko tuur wa amwaaluhum seen alal duma ko nangu illa bi xaqiha aqu alal ja islam moo santaane joxe leen asaka joxe leen diye joxe leen lii ak lee wa xisaabuhum bu ko defee seenu réglé allahlahi kooku yàlla moo ko yore moo koy toppatoo wala ma wajjata ba nga xamee ni gis na al muslimana jullit yi minal yahudi ci yahudi yi nag xiyaanatan ak wor lil uhuudi ci accord yiñ siñante woon haysu innahum ba nga xamee ne ñoom saadu dañoo dimbale almusrikin yéefari màkk yi fii hurubihim pour ñu xeex ak jullit yi amara allahu la yàlla joxe ndigal bi qitaalihim ne nañ xeex ak ñoom bi xawlihi fii la ko waxe mooy fii suratul anfal mu ne imma taxaafanna boo ragalee min qawmin ci ay nit yooyu di yahudi xiyaanatan ñu war la fecc kóllëre gi ngeen waxante woon fan bis ilayhim sànni leen kóllëre gi ala sawa in ngeen bokk ci yam kóllëre amatu fa xeex rek inna allah naka yàlla laa yuhibbu bëggul alqaa'iniina warkat yi ñoom ay warkat lañ ci suuratul anfaal wa qitaaluhum léegi xeex ak ñoom waajibun la war la xataa yadinoo ba baa ñuy dugg ci diine islam aw yu'tul jizyata wala ñu nanga joxe impôt an yadin ànd ak toroxte waaw ànd ak cawarte lool waxum fekk ñoom bañ koy joxe saaxiroon ñu ngi torox wàcc seen bopp ci suuf ñëw joxe ko ci xol bu sedd gaaw li ya mën a ngir na am sécurité al musliman julli di jaani boom ci côté yahud yooyu wa saara daal di mujj na qitaalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi yonent bi di xeex ak lil a'daa i noon yi ala hadihi al mabadi'i ci concept yii ci poñ yii di ñëw la doon xeex ñoom
bi ci njëkk mooy i'tibaaru musriki xuraysin ñu jàpp yéefari màkk yi de mu xaari biina ay combattant lañ dañoo xeex pour contre jullit yi kon ay seeni noon lañ li annahum badoo ñoo njëkk bil udwaani noonu jullit yi saara daal di mujj nag lil muslimina jullit am sañ-sañ xitaaluhum xeex ak ñoom wa musaadaratu tijaaratihim ak nangu seeni marchandise saisir ko dogale leen saisir seeni marchandise xataa yasana ba joxe allahu yàlla xataa yasana ba joxe ndigal allahu yàlla bi fati màkkaten dem leen ngeen ubbi màkkatal mukarram aw tuqada wala ñu signé hudnatun waxtiyatun benn tranquillité en attendant benn paix temporelle bayna tarafayni ci diggante julit yi ak yéefari màkk yi xanaa loolu waaye bu dul loolu xeex la na ñoom ñaareel pañ bi mooy mataaru iyee saa buñ gisee minal yahudi ci yahudi xiyaanatun ak wor wa tahayyuzun ak ñuy faral lil musrikin yéefari màkk yi xóotiloo ñu xeex ak ñoom xataa yu mën a ba ñu wóolu jaani buum seen côté bi na fi benn ñu dàq lañu génn Madina awil xattali wala ñu rey leen ñetteelu pañ bi matata adet saabu jalgatee xabilatun benn giir minal arab ci yeneen arab yi alal muslimina contre julit yi aw saa adet wala ñu ñëw di dimbala xuraysan xurays xóote leen ñu xeex ak ñoom xataa ta diina ba baa ñuy dugg bil islam ci diine islam ñeenteelu pañ bi mooy kullu man képp ko xam ne baada a njëkke ne bi adawati noonu julit yi min ahlul kitaab ci ahlul kitaab ka nasaara nekk chrétien yi aussi xooti la dañuy xeex ak ñoom xataa yuzina ba baa ñuy dugg bil islam ci islam aw yu'ti wala ñu nangoo joxe aji sete impôt an yi den ànd ak cawarte woo fekk ba muy joxe impôt bi saaxara mi ngi torox wàcce boppam kay juróomeelu pañ bi mooy kullu man aslama képp ku tub faqat asama aar na dama hoo deretam kenn du ko tuur wa maaluhu alalam kenn du ko nangu illa bi xaqihi loolu ci aq islam mooy lan li nga war a joxe asaka li nga war a passé dem màkk li nga war a joxe die li nga war a fay yeneen loo xam ne islam wala ko sant wala islam parce que islam yàqtu day arrêté maa qablahu lépp lu ko jiitu woon dañ koy daal di arrêté loolu dootu la warati bu ko defee bàkkaar ba yëpp sax dañ koy effacé waqad anzala wàcc na allahu yàlla fi alquran al karim kasiran lu bëri min al adha tahridan ala al iqdam waaw pour lan lor yi nga xam ne mooy jur ki nga xam ne nangu la xeex lor yi ñu leen di lor parce que buñ xeexu rek dañ leen di gën a yàqal bu ko defee yàlla xiirtal leen ñu gën a am fit fi qitaalil a'daa ci xeex ak noon yi wa tabiidan yàlla tere lool an firaari daw min az-zafi jóge ci xeex ba bu kenn daw fa qaala fi l-mawduu'i awal bu dee benn domaine bu njëkk bi lan la wax ci suurat Nisaa mu ne fal yuqaatil na xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla alizina gaa yi nga xam ne yasron dañoo jaay alxayaat dunya seen dund àddina bil axirati pour jëndi ko alaxira man yuqaatil ko xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla fa yoqtal ñu rey ko aw yaxal wala mu gañee fa safa nooti danañu ko jox ajran asiman yool bu màgg te mooy ajjana wa qaal bu wax fil mawdu'i thani ci domaine ñaareel bi fi suratul anfal ya ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm iza laqatum bu ngeen dajeeg allazina kafaru gaa yi weddi yàlla zafan ngeen tampaloo xeex fala tuwalluhumul adbaara bu leen daw di leen wan ginnaaw ay waman yuwallihim yawma isin duburahu képp ko daw wan leen ginnaaw ila mutaharrifan xanaa ko def ay technique yi boppam li xitaali pour mën a def benn feemu xeex nga daw ne njuuy yëfar bi topp la nga njuuy daal di wàññeeku rey ko ci ay technique bu dee loolu aw mutahayyizan wala mu fekki wala bu dem fekki ila fi'atin beneen kuréel bu doon noggatu mu daw dem dimbale leen boo dee loolu ko amul problème waaye bu dul loolu ko daw pour jéem a sauver sa bakkan faqad baa a dellu na bi ghadabin ànd ak mer minallahi bu jóge ci yàlla ko defee wama waaw dëkk waaye mooy jëhannamu dee ba bis bon na almasir muj googu nag kenn ku ne moytu aywa bad'ul qitaal xeex bi nag kañ la commencé kaana nekkoon na aadatu xuraysin aaday xuraysin an tazhabu ñu daan dem bi tijaratiha pour commerce ila Saam réew mu ñu wax Saam di tabia pour ñu jaay seen marchandise mi ñu yóbbu wa tabta ñu jënd marchandise indi way sama ñu ngi doon tudde ar-rakbu karawaan boobu nga xam ne moo daan asair moo daan tukki dem ci réew yooyu bi hazihi tijaara iir mooy caravane benn caravane
moom ñoo daan jëndi nekk mbooloo mu bari wa kaana nekkoon yasiru daan tukki maaha ànd ak ñoom ànd ak karawaan boobu li hirasatiha pour garder ko kasir ñu bëri min asrafil xawmi ci kilifay màkk yi wa saratihim seen patron yi wala budda il faut nag li wusoolihim pour ñu àgg ila saam minal muroor il faut ñu romb ala daaril hijrati de madina de fara daal di gis ni moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan la gis an yu saadira mu dégg mu saisir nangu tijaaratum seen alal jooju ñooy commerce zahibatan buñ dee dem ña nga yóbbu xaalis marchandise mu doggale leen nangu ko wa aayibatan bu ñu ñibbisi mu nangu lañ yor li yekkoon pour mu nekk fii zalika ci loolu iqaabun mbugal li musriki makkata waaw pour yëfari makk yi xataa tud'ifa ba loolu wàññi xawatahum seen doole almaliyete ñoo force financier dootuñ ko amati parce que seen àll yëpp nangu nañ ko dafay yekkoon day nekk zalika loolu addaa li qisdaanihim gën leen a toraxal fii maydaanil qitaal buñ dajee ci ëttu xare ba parce que amul alal doo xeex allazi xeex bi nga xam ne laa bodde il faut an yàkk na mu am la anna Quraysh parce que Quraysh lam tàkkuñ nekkuñu woon li taskute di noppi noonu rek aman bañ a tontu koo xam ne safa dafa waye dil axlaamhum seen xel yi wa aaba mu ayibal ibadatahum la ñuy jaamu di ay xiram xusuusan rawatina waxum fekk ñoom waa Quraysh xutwatul arab pourtant ñoo doon référence arab yi de ci ñoom lañ doon xool fi diine ci ne am nañ diine te kat ay xiram lañ doon jaamu aywa benn sar yaa ngi nii benn unité militaire bu yonent bi yónni woon pour ñu def recherche ci réew yi fa fii shahr ramadan ci biir weeru koor arsala yónni na moom yonent bi alayhi salaam amahu bàyyi taxam Hamzata ibn Abdul Muttalib fii salaasina rajul mu ànd ak fanweeri góor minal muhajirin ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon jóge Makka wa aqdalahu mu takkal ko liwaan benn drapeau abyad bu weex wanni xeex taxu koo jóg xamalahu ki yore woon drapeau bi mooy Abu Marsad mi nga xam ne xalifu Hamza mooy farando Hamza li yaxtaral ngir na dogale iran benn jëgg boo xam ne la Quraysh ñoo ko moom yu doon jëndi marchandise ay bat na fekk booba ñu ngi ñibbisi mel ne saama jóge saam fii xa nekkoon na ca caravane boobu Abu Jahlin wa salaasu mi'atin ak 300 min ashaabihi ci ay gaayam yoo xam ne almusrikin ay yéefar lañ fa saare daal di dem Hamzatu ak ñi ma àndal xataa wasal ba mu àgg saahilal bahri ca tefesu géej gi min nahiyatil Iis fu ñu wax benn àll bu ñu wax Iis fa saadafu mu daal di dajee nag al ira caravane bi foofa falammaa tasaafa ba ñu nga xam ne jaamaarloon nañ lil xitaal pour xeex xaji sa daal di dox ci diggante bi baynal fariqayni ci diggante ñaari kuréel yi benn bàyyi ku ñuy wax Majdiyu ibnu Amrin al Juhani de gis na affaire bi situation bi ni mu demee mu daal dox ci diggante bi fa ataahu ñu nangul ko ñoom ñëpp wan saraxoo ñu ñibbi jëli di ñibbi si yéefari continue seen tukki léegi nag wa sakara remercier na moom sallallahu alayhi wa sallam Majdiyu bi ala amali ci lii mu def lu tax li ma kaan parce que bu ko deful woon min qillati adadil muslimin gis na ni jullit yi néew nañ bari wuñ wa kasrati aduwihim yéefari bari lool buñ xeexoon foofee dañ leen doy sax galaxndiku kon yéefari dañ leen di faagaagal moo tax yonent bi alayhi salaam sant na bu baax Majdi ci loolu mu dox ci diggante bi ba xeex amul fii sawaal ci weeru korite arsal yónni na Ubaydata ibn al Haris moom yonent bi alayhi salaam kooku ibnu ami Hamza doom baytu ko Hamza la fi 80 raakiban mu ànd ak juróom-ñett fukki gaay yi ay combattant minal muhajirina ci ñi nga xam ñoo gàddaay jóge Makka wa aqadalahu mu takkal ko liwaan benn drapeau abyad bu weex wane xeexul xamalahu ki yore woon drapeau bi mooy Mistah ibnu Asasa li yaxtare di ngir na dogale iran li Quraysh benn jëggu Quraysh benn caravane fiiha nekkoon na ca caravane ba mais ata rajulin 200 góor ci yéefar yi fa waa faw daa nga ñu daal di dikk al ira dañu daje caravane bi batni rabix fu ñu wax batnu rabix fa kaane nekkoon na banum seen diggante aramu jamante sànnente bi nabla ay fet suma xaafu topp ragal nag al musrikoon yéefar yi de an yekkoon ne lil muslimin est-ce que julli di amuñ kaminun mbooloo mu laqatu yee bëgg bu xeexe ñooñu daal di ñëw yee fan xasuma ñu daw
bi ñu dawee nag walam yatba'um topp leen al muslimoon jullit yi far ci loolu nag daal ne occasion wu daw ñëw minal musrikiina ci yéefar yi ila muslimiina dugg ci jullit yi ku ñu wax al miqdaad ibn amrin ñëw na dugg ci jullit yi wa utbati ibn qazwaan ñëw na dugg ci jullit yi parce que wa kaana nekkoon na xat aslama tuuboon wa xaraja ñu génnoon liyal xaqa pour ñu fekk bil muslimiina ñu doon xaar occasion rek saa buñ ko amee rek mën a ñëw ci jullit yi gis na ne loolu occasion la ñu daw ñëw tuub ñu daw ànd ak jullit fekk tuuboon nañ bu yàgg ci at bii nag fi hadi sana ci at bii di at bu njëkk mi tugu fi faatu la minal muhajirin ci muhajiroon yi jóge Makka Osman ibnu Maz'un ci at mu njëkk bii ci gàddaa bi ci la faatu moom mooy ki nga xam ne aqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yonente bi la de mi ne raddaa ñoo bokkoon di nàmp ca Halima aslamo xadiman moom teeloon naa tuub wa hajira mu gàddaa yoon hijra ni ñaari gàddaay ba ñu dem Éthiopie dem na ñaari yoon wala maa du fi ne keroog bañ ko robee amar joxe na ndigal moom sallallahu alayhi wa sallam bi an yu rassa ne nañ wis xabrahu ci kaw bàmmeelam bi bil maa i ndox wa wadia mu ne nañ samp xajaran benn xeer ala xabrihi ci xabr bi bañ ko sampee waxaal mu ne ata alamu bi ci xeer bi ci lay xàmmee xabra aqi sama xabru mbokk mi ba defee waa du fi ne ma suul ilayhi ci peggam man maata képp ku faatooti min ahli sama mbokk yi wa haza lii kaana moo waraloon moo nekkoon al qasd liñ jubluwoon min wad'il ahjar ci samp ay xeer alal maqabiri ci kaw bàmmeel yi wa maata faatu na ci at mooma min al ansar ci wàll ansar waa Madina ku ñu As'ad ibnu Zurara ci la faatu ahadu nuqabaa'i al isnay asara benn ci seefi giir yi nga xam ne fukki giir ñaar lañu woon seef boobu keroog ci mi ngi faatu ci at booma kaana nekkoon na radiyallahu anhu naqiba bani najaar moo doon seefu bani najaar wala ma maata keroog bam faatu ixtaara tànn na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nafsuhu boppam li niqaabati alim pour nekk seen seef li anna ibna uxtil xawmi parce que jarbaat toujours minhum ci giir ga mu jóge ci la bokk wa maata faatu na aydan ko ñu wax albaraw ibnu ma'rur ahadu noqabaay kenn la ci seef yeneen giir yi wala si mooy ki nga xam ne kaana yatakallamu anil xawmi moo doon seen porte parole kañ fil aqabati saaniye ci deuxième aqaba bañ demee Minan pour signer ak yonent bi accord pour mu ñëw Madina wa maata faatu na min musriki Makkati ci yëfari Makka yi ci at bu njëkk bi fi hadi sanna al Walid ibnu Mughira ma bon moomee ci at bu njëkk bi ci la faatu ci la waqad uhtidar keroog ba muy sukuraat jeese a dafa tiit saalit fa qaala lahu Abu Jahl ne ko yow maa jazaa'uka yaa amu xam nga bàyyi taxam la ne ko yow bàyyi tax lu tax ngay saalit fa qaal mu ne wallahi maa bii min jazaa'in saalituma de minal mawti ngir ragal dee walakin waaye axaafu damaa ragal an yazhar mu am ndam diinu ibni abi kabsata yonent bi alayhi salaam lay wax ne ibnu abi kabsa parce que borom këru Halima moo tuddoon Abu Kabsa ñu di ko ñaawal naan ko doomu Abu Kabsa dama bañ diine bi am ndam bi Makkati ci Makka loolu lay jooy ne la fa qaala Abu Sufyaan ne ko laa taxaf bu ragal inni daamin man maa la garantil Allah yasxara ne diine yonent bi alayhi salaam du am ndam ci Makka kon de juum na wa fiiha aydan ci at mii di at mu njëkk bi maata la faatu al-Aas ibnu Waa'il as-Sahmi yëfër bu bon boobee waxat ka faa fegal na allahu yàlla al muslimina julli di sarra haadani saqiyayni ñaar ñu ban ñu texee di ñii ci at moom la ñu dee julli di xaw a am jàmm ngir bañ dee ñoom ñaar ñu bon ñii di Walid ibnu Mughira ak Aas ibnu Waa'il wassalaamu aleykum wa rahmatullah